Assalamu alaykum suma gaay tay ñun ñoo lan ti ñewala ton benen yoon tay nak dañ ñoo pour taak suñu xarit ma sha Allah parce que xarit dañ bari bari bo xamne duñ leen mëna tudda ñoom ñep so dañoo use taxi di leen oyé ci sen nambay so lo soxla pour taak mu ngi ni moy taxi yaangi ni lolu nga soxla bi moy benen part of the taak pare bi moy taak applicator bi wa so ñet yi bagage yi nga soxla ak xar bi of course wa lolu yoy nga soxla pour taak so mëne won ma ñew rek won leen naka lañ ko défé fi ci tol so applicator baangi ni so tax yaangi ni ben site baangi ni bu am number bi benen site baangi ni so ni nga ko def bi da nga ekati li soko ekaté bi paré nga dugal bi dugana bi paré nak bi xam nga soko défé ni dafa rot so ni nga ko def mu tida wa so affaire sangi ni so ñew len ak man ma won len ni dé tagué so always soy tax da nga set na set ko xamné amul jé so cété fu amul veine fofu lañ advice pour nga tag parce que so tagué ci veine bi pour mu wër daf té nek problème so mu ngi ni ñew lan ak man mo won la so mu ngi ni identify na fu mo wara tag ba par so mu ngi ni dugal na applicator bi so da nga boss nak ah wa so ko bossé rek té mu ngi ni tag nañ ko number 100 so tay li lañ fass ene def ak yeen ci ci tol peace wa gañi bi moy last one bi rek lañ dess ben xar rek lañ dess so bi moy last one bi for today tax nañ yépp bi moy last one bi lañ ñu def ci jox lañ benen rendez-vous rek ba benen box ak benen jamono wa thank you for watching so make sure you like and subscribe to my channel and share.